li ma leen di ñaax mooy. mbir mi daal mi ngi fii. ci alxuraan mi ngi ci alxuraan de. yàlla xam ne man su ma mënoo judduwaat. du ma jàng leen la ma alxuraan. allahu akbar subhanallah. salaamaaleykum mbokk yi tey nag ki ma leen di seetali kooku moom moo jéggi am xel koo xam ne français la jàng musul jàng alxuraanul karim pare dugg service douane liggéey fa ba retraité pare toog mbokk yi bind alxuraanul karim bind kaamilub alxuraanul karim mbokk yi loolu nag li muy wane mooy du da ngay retraité rek dem ca garan place ya di dam yéeg lu ne nga dugg ci kon mën ngaa dabu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani sàkku leen xam-xam minal mahdi ilal lahdi ni ngay juddoo ba ni ngay faatoo kon mbokk yi képp ku ma partagé sama vidéo bi maa ngi ñaan yàlla suñu borom ci darajal alxuraanul karim yàlla na la defaral mujj gu rafet kon partagé vidéo bi ci barkeb alxuraan kaay leen ñu dem seeti kooku tey ngeen yéen mbokk yi kaay leen ñu dem acca mbokk kii mooy Mouhamed Diop moom nag liggéeyee na duwaan lu tolloog fanweeri at musta jàng fenn alxuraanul karim nasaraan la jàng pare def concours ñu daal di koy formé mu nekk ab douanier. parce que 81 laa ci dugg ah. 81 laa dugg service douane. ba kañ. ba 2016. nga xam ne bi nga fay dugg moom. jàngagoo woon alxuraan moom. boobu jàngu woon alxuraan. alhamdulilah ndax concours lañ def xam nga concours bi dafa xaw a métti nag. ndax concours douane dafa métti ndax boobu daal ñu ngi nekkoon ay 2000 candidats. ci wax ji ñu yow ci wax ji 50. yàlla boole ma ci 50 bokk ci. macha allah sax boobu sax maa jiitu maa rawoon ñëpp maa ne woon major. alhamdulilah maanaam léegi yow bi nga demee ba retraité lan moo def tax sa xel. jëm ci bind kaamilu alxuraan. bëgg alxuraan naka jekk naa bëgg alxuraan moom. wallaahi. mu koy moom wax dëgg yàlla dama ko bëgg lool sama xol bi. moom kay foo ma fekk man kay foo ma fekk rek. maa ngi bind sama kii ndax looy kat gis sama bind alxuraan. bi mu demee ba retraité nag cofeel gu mu am ci alxuraanu karim tax mu am yéeney bind kaamilu alxuraan ci loxoy boppam mu jël kaamilu alxuraan di xool di bind di xool di bind ba bind kaamil bi nga xam ne mi ngi nii mu def ko ci ñeenti pàcc subhanallah. bi ma ñëwee daal di ko bind ci français di ko bind ci français ba yàgg may daal naa jéem a bind kii di lifantu di xool ci téere yi di ko jàng ci xool di ci araf yi di jéem a bind am na ci yoo xam ne français moo ko bind français sax di ko def ba yàgg mu commencé di bind daal di bind di ko jàng ne di ma ko bind français di ko jàng di ma ko bind français ba yàgg ma jekki-jekki daal dugg nag ci alxuraan bi yàgg naa ko bëgg nag moom ndax fi mu nii li ma bind ci ay kii yoo xam ne damay bind ba kii ma bàyyi yow bari na. kaamil bi. ñaata at nga ko bind. kaamil bi xam naa ne war naa mën ñaari at. waaye nag bi mu nekk ñaari at dama doon xoolaat di ko seetaat di xoolaat. fu ma gisee fu am erreur rek ma changé ko fu fekkee mën naa ko ma changé këyit ba. bi nga bindee kaamil bi ba mu jeex. ba mu yegg. nga tàmbalee baqara ba mu minal jinnati wa naas nga yëg ci sa biir xol. xol bu sedd guy. moom kay saa mënumaat fi mu ne kaamil bi moom lay faanoo ci sama néew. xoolal sama laal bee kii laay teg ci kaw mu tiim ma yàlla xam na ko saa bu ma ñëwee ba yeewu rek foo ma fekk maa ngi yor njàpp saa bu ma ñëwee ba yeewu rek dama yëkkati daa tàmbali jàng macha allah di xool nga xam njàpp gi moom foo fekk maa ngi njàpp moom koy njàpp moom fu ma fekk maa ngi yor njàpp ndax téere yi may faama mooy tax sama kaw la bi laa koy teg mu tiim ma ci kaw gis nga fii laa koy teg ko mu tiim ma macha allah lan ngay lancé nga xam ne tey jaar nañ fi nga jaar maanaam ñàkk nañoo jàng alxuraanu karim dem ba liggéey service ba retraité ban message nga leen di lancé moom li may xam mooy alxuraan daal moo njëkkati mooy mujj loo xam ne booy ñëw ci àdduna moom ñooy teeroo booy génn àdduna moom ñooy gungee kon nag li ci diggante yi dañ ko war a fonk bu baax a baax diggante moom dara waru fa nekk lu may loolu lépp lu baax rek alxuraan moo ko jur dëgg la lépp lu baax rek alxuraan lu ñaam li baax rek ci alxuraan moo ko jur ndax wax suñu borom la macha allah man daal li may ñaax sama morom yëpp daal mooy nañ ci farlu ndaxte moom boo ci duggee yàlla moo lay jàppale boppam ndax li naa maanaam nit ki maanaam dana daw wuti doom dana wuti yaayam muy doom ji dana daw wuti yaayam waaye su nee daanu dana ko gas na ba du laal suuf suñu borom nag moo gën a gaaw loolu allahu akbar dégg nga misaal moom waaw yàlla xam na ko allahu akbar te fi mu nii bëgguma lenn su ma sañoon li sama àdduna bi yëpp daara laa yore di ni leen feeñ ñu jàng alxuraan yàlla xam na ko yàlla def barke alxuraan loolu dong laa bëgg fi mu nekk nii soxluma lenn fi mu ne ci àdduna lu may loolu li moo xam nga bu ma retraité toogu moon damaa defoon def naa fële fuur am naa benn kër defa fuur ak yëpp mais daal bu ma commencé kii daal damaa mujj bàyyi yëpp daal nekk sama kër bàyyi pour beeg yëpp bàyyi ko xale gi nekk sama nekk ci alxuraan soxluma dara allahu akbar kon ñoo ko déggandoo muy ay kàddu yu kawe
kon mbokk mi gën a la fonk alxuraanul karim képp koo xam ne jot nga sama vidéo bi maa ngi lay ñaan ngir yàlla ak alxuraan ak weeru koor wi nga ñaanalal ma Serigne Mohamed Diop mi tayit nga tasaareel ma vidéo bi ngir mu nekk soññee ci képp koo xam ne jàngul alxuraanul karim wala képp koo xam ne tamit dem na liggéey ba retraité jàngul alxuraanul karim xamal ni mën ngaa dabu ndax de comme ni mu ko waxee rek bis boo góorgóorloo yàlla moo lay jàppale kon mbokk yi vidéo baa ngoog jërë ngeen jëf